mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sénégal parce que binala oh yeah oh yeah yeah jamme diala Gaza bonni ke sonko pareka Sénégal parce que binala oh yeah yeah jamme diala Gaza bonni ke sonko pareka Sénégal parce que binala Gaza bonni ke sonko pareka Sénégal parce que binala li xew ci réew mi mooy régime président Macky Sall bi muy jóge fii Sénégal nee na bàyyi na fi bor boo xam ne téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak ñett la boo ko nattee ci PIB bi boobu jamono bor bu bëri boo xam ne jëloon na ko ma ngi ko dem làq nëbb ko suñuy partenaire muy FMI muy Banque mondiale muy kenn ak keneen waaye nëbb ko Sénégalais ba tey bi ñu nattaatee gis nañ ni bor bi ndekete wàññi woon na ci lu weesu 10 points yoo xam ne tey yóbbee na Sénégal ñu dégradé ko ci notation am parce que nee nañu la ñu def dafa àndul ak kóolute gu doy gu ñu war a wóolu ab réew loolu su dul haute trahison lan la su dul war sa réew lan la loolu bokk na ci solos élection yi ñu jëm de parce que soo leen gisee ñoom ñëpp ñu dugg ci élection bi rek mooy xam nañ ni banqaas bi ñu dese muy assemblée nationale ñu war koo jot ngir ñaar ba ñetti mbir bokk na ci mbir yooyu mooy mën a woo ñi ñu war a woo yëpp ñu ñëw layoog askan wi moo tax ñu rey seen bopp pour mën a téye assemblée nationale pour loolu bañ a am moo tax faw rek waxuma ngeen jox ñu assemblée de man suñu naree jox assemblée ñu naan suñu majorité ñaari député ñetti député la ba léegi doylu ma assemblée il faut ñu am fa une majorité écrasante assemblée rôle bi war a assemblée war a jouer ci réew mi il faut que ñu jox le président Bassirou Diomaye Faye gannaaw biñ ko falee premier tour ci opposant lu musul am à 54% mënuñu def leneen lu dul jox ko les moyens mu doxal politique am mooy jox ko une majorité écrasante à l'Assemblée nationale le 17 novembre. mais crise boo gis rek opportunité la ñun exercice de vérité bi ñu def àdduna yépp a ko saluer te mun naa ne leen dina renforcer la crédibilité du Sénégal sur l'international et au niveau du pays. oh yeah yeah jamme diala Gaza bonni ke sonko pareka Sénégal parce que binala oh yeah jamme diala Gaza bonni ke sonko pareka Sénégal parce que binala oh yeah jamme diala Gaza bonni ke sonko pareka Sénégal parce que binala oh yeah jamme diala Gaza bonni ke sonko pareka Sénégal parce que binala campagne bi ren dinañ ci def ay innovation yu am solo mooy yéen ñëpp gis ngeen barki démb ñu présenté leen li nga xam ne lu am solo la mooy la vision 2050 mooy le master plan décennal mooy le plan d'action quinquennal xam ngeen ñeen présenté nañ leen àdduna yëpp dëppoo ni gis-gis bi buñ ko appliqué Sénégal décollé définitivement du gis ngeen ko loolu mooy suñu campagne ñun moo tax ma jël décision ne campagne bi dañ koy def autour des 8 pôles
ndax ni ñu tëggaate affaire bi c'est 8 pôles de développement mooy li ngeen di gis ci carte bële 8 pôles yooyu pôle sud pôle nord pôle sud-est pôle nord-est pôle centre pôle ouest 8 pôles yëpp laa bëgg ne pôle bu nekk dinañ fa def ñaari fan yooyu dina am benn fan boo xam ne dañuy wër sillonner pôle bi rek def ay caravane saafonteeg population yi waxanteeg nit ñi deuxième jour bi nag moom la ñuy organiser ci pôle boobu un giga wala un terra meeting boo xam ne dañ fay dajale wax waa pôle boobu lan la ñu fas yéene war def ci pôle boobu ba suñ ci paree pôle boobu dina jóge ci ndóol dem ci naataange loolu mooy campagne bëgguma ñu nekk ci campagne yu dàggasante wala campagne yu xaste ñun ñoo takk càq bi naka ñun programme la ñu am gis-gis la ñu am loolu la ñuy campagne moo tax kenn ku ne ci yéen bu ci kenn xeeb boppam jëlal document bi lire ko xamal li ci nekk yow ci sa bopp nekkal un acteur de vulgarisation et de communication de la vision 2050 lii mooy doon suñu campagne kon bis ni ki tey le message que je veux lancer à tous les militants et les militantes de Pastef lenn rek moo war a doon suñu yitte mooy tabax réew wax luy jëriñ réew mi liggéey lu jëmale réew mi kanam am na nag ñu jàpp ni fi Sonko jaar ba egg war nañ faa mën a jaar yegg ñoom it defe naa booy ñoo naan sonko sonkolu Casa Foninka Sonko pareta Sénégal parce que binala oh yeah iye jamme diala Casa Foninka Sonko pareta Sénégal parce que binala oh yeah iye jamme diala Casa Foninka Sonko pareta Sénégal parce que binala oh yeah iye jamme diala Casa Foninka Sonko pareta Sénégal parce que binala kon bis ni ki tey nañu orienté wu ñun waa Pastef rawatina ndaw ñi nga xam ne yéenay borom réseaux sociaux yi waaye li ma leen bëgg a wax pour daaneel mooy nitu Pastef ak képp koo xam ne allié Pastef nga nañu orienté wu ñun ci suñu agenda bopp bañ a nekk ci réaction parce que loolu ñun ci ñun lañ ko jàngee fi ñu jaaree Macky Sall ak nguuram beeg si fii ku yaakaar ne mën nga ñu fa jaarale ndax nga sa bopp nañu yeneen méthode moo gën moo tax jaruñoo perte temps jaruñoo tontante dama bëgg bis ni ki tey ñëpp nañu concentré wu ci vision 2050 master plan 2034 plan d'action 2029 intoxication bi nag léeg-léeg mu laaj tontu waaye dinañ ko def ci niñ ko war a defee te duñu dugg ci wàcce suñu bopp ndax weesu nañ foofu bi ñu toogee ba léegi nag ñaareelu argument bi nga xam ne ñu ngi koy essayer utiliser mooy bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne am na ay scandale yu am ci suñu nguur benn scandale amu ci zéro scandale di leen wax ni on a un pays à construire et la révolution a commencé te dara mënu su ko téye on va changer ce pays corruption dina jeex ci réew mi privilégier les intérêts étrangers dina jeex ci réew mi clientélisme dina jeex ci réew mi jël ay programme yoo xam ne du priorité dina jeex ci réew mi lii mooy le challenge de Pastef ci lii lañ leen woo ànd ci képp koo xam ne loxoom set na képp koo xam ne loxoom set na te bëgg na réew mi am na sa place ci li nga xam ne moom la ñuy taxawal moom la ñuy dëgmal te muy passé par une victoire éclatante au soir du 17 novembre 2024 je vous remercie
yaye iye jambe diala Gaza funding ka Sonko pareka Senegal paste binala oh yaye iye jambe diala Gaza funding ka Sonko pareka Senegal paste binala oh yaye iye jambe diala Gaza funding ka Sonko pareka Senegal paste binala oh yaye iye jambe diala Gaza funding ka Sonko pareka Senegal paste binala